dimension ci Sénégal. waa ji mu ne dafa ñëw kenn nettal ko nee na moom moo fekk dafa ñëw Géejawaay la ban bëgguma ci juum Géejawaay ou Parcelles mais ci banlieue bi Alaaji Abdu ñëw fa ku doon tudd doom di wóol la nga tax mu ñëw fa nit ñi fees del ñëw toog ni mu toogee ak mbooloo mi ñu dalal ko ba mu toog bay waxtaan benn xale def yaramu neen bu war a toll peut-être ci 3 ans solul tubéy solul dara song ci góor gi di ñëw ñu naan téye leen ko doomu njaago bii la bi ñuy dogaale xale Alaaji Abdu ne bàyyi leen ko mu yegg si jëgul ci yéen ci man la jëm ndax xam ngeen ndax daf may indil mission wala déet est-ce que yoon néew nu ko ñu bàyyi ko xale bi raam solul tubéy solul mbuba ñëw Alaaji Abdu jël ko noonu uuf ko ci kawam continuer di waxtaan ñun nag xamuñu baat ba ci kanam mu laajte xale bi fan la dëkk ñu ne ko kër gële jàkkaarloog yow mu bàyyi ko xale bi dem bi xale bi demee këram am ñu ne ko téye leen seen doom ji yaramu ne la def mu ngi nii dem fekk kilifa gu doy nii Alaaji Abdu mu dem yéeg ci kawam Alaaji Abdu pare rek jubali sa kër ga bi xale bi dëkk pour seeti xale bi ko seet si te xale bu am 3 ans bi mu ñëwee fekk leen ñu teg seeni sàngara ak yooyu di naan ci suba gi Alaaji Abdu yëg ah salaamaaleykum maa ngi leen di kii de maa ngi de yàq seen jotaay xam naa ne yéen a ngi ci ndékki li xam na ne ñu ngi teg sàngara mu tudd ko ndékki mu ne xam naa yéen a ngi ndékki xam naa ma taxaw tuuti ba ngeen pare ndékki rek ñu ne ko déedéet ramasser lépp yóbbu ko dalal ko mu toog mu waxtaan ak ñoom ñu ne ko mbég gi nu am ci dugg gi nga dugg suñu kër njaago yi dañuy direct mu nekk dëkkandoo bii tax nga ñëw du dugg sama kër ay doom bu ñu fi duggee sama génne leen ne leen ñun ay naankati sàngara dàq leen xewoon bii yëgaluñ ko boolewuñu ci yow nag ni nga toll ci Sénégal tollu ko ci diine ji nga bàyyi lépp yow dugg suñu kër kii tax nga ñëw dama suñu dugg Alaaji Abdu waxtaan ak ñoom wax bi wax xam ne mission xale bi mu ko wax indi na ko dox ci na ko te xale bi waxul benn baat ak moom ñu teg ci weer wala ñaari semaine waa ja mu dugg këram dajale kuy njaago sa dëkk bi ban mat ñaari kaar mu ne leen teral gi ma Alaaji Abdu teral ci dugg ci sama kër ak sama bon feyow maka lenn lu dul dem sukk ci diineem tuub ne ku ma yaakaar nag ngay bokk ak man su ma sañoon nga ñëw ñu ànd nga tuubi ci ñu def ñaari oto fàtte naa waa ji ci waaw u jak saaw lañ ko fekk dafa naa jak saaw la jak dañu ñëw ci waaw ñu ne moo ko jak saaw ñu fekk nga jak saaw c'est ñaari njaga jaay bi ñëwee wàcce mu wax ko xàmmee nga ma Alaaji Abdu ne ko waaw mu wax ko mën nga teralu dugg sama kër ndax sama doom bu ñëw ci yow tax nga seet si ma waaye xale boo xam naa mission la doon dox ci ndax mission bi mat na mooy damay tuub wax ka nekk nag ñaari oto lan ba mu fees ñëppay tuub mu nekk tuub nag du demee noonu individuel la kenn ku nekk yaay wax li nga fas mu ne ko kon ñu defe ko ni nga ko bëgg oto bi ku dugg tuub ba mu des ñett moo ne ñoo ne àll bëgg na la lool mais may ñu dellu wax ak suñu xel ñett ñoo ci tuubul ci ñaari kaar ñaari njaga njaay yi ñëw kon dimension Alaaji Abdu suñ koy waxtaane mooy ñu waxtaane alquran ñu waxtaane mbaax dama xamul man ndax mën naa téye sa bopp li ma bëgg a wax ci Alaaji Abdu yàlla may ma mën a téye sa bopp ba émission bi yegg ak jàmm ndax dafa commencé sori ci sama xol ci nitu yàlla boobu nga xam ne mën naa wax ne la sëñ Cheikh waxoon ne Seydil Hadji Malick mën nañu wax ne mooy rajulul majhul mooy ku nit ki réere Sénégal réere na Seydil Hadji Malick waaye mën naa ko àbba waxam jooju tamit wax ne Alaaji Abdu huwa ashaykhul majhulu li ahli Sénégal mooy góoru yàlla bi Sénégal réere kon jëf joojo rek jaroon na mu nekk xalif général des Tidianes ngir jëf jooju mu def rek si ñooñu tuub ñooñu kese mission matoon na si loolu. Alaaji Abdu nag su ma ko doon dajale damay wax qualité yi ko yàlla defal dafa yéeme su ma doon àbba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ñeen loolu mu taggee ñooñu ñoom ñëpp dafa daje si kenn góor gu baax gi li mu taggee ay saxaaba dafa daje si genn góor gi bi
dafa wax ne arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin as-Siddiq wa ashadduhum ala shariatillahi Umar ibn al-Khattab mu ne wa a'lamuhum shariatullahi Ali ibn Abi Talib mu ne aksaruhum infaq fi sabilillahi Ousmane wa a'zamuhum hayaan Ousmane ki gën a ëpp yërmande si xeet wi si sama xeet nee na mooy Aboubacar loolu la yent bi wax waaye ku nekk xam na ne Alaaji Abdou Sénégal gii bu ñu dajale woon rek sans parparloo fenn yërmande ji mu am si Sénégal amul benn nit bu am yërmande ju tollu noonu moom si Sénégal ni mu yërëmee Sénégal pour ñu taxee amul kenn ku yërmande noonu moom rek lañ dégg mu ne su ma manoon def sama yaram bi ballon ëf que ba mu feese safara ma des fa man Abdou te ñëpp sauvé ma def ko loolu ba mu ko waxee ba léegi keneen waxu ko te balaa mu koy wax kenn waxu ko kon bu yonte bi ne ki ëpp